Bye.
Musa la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah Buya la ilaha illallah la ilaha illallah Buya la ilaha illallah am Seex Musa Yàlla nga lépp di njëriñ ci kàttanu yàlla ci daraje Cheikh Moussa barkeet sangam di Xaadimu Rasuul yéen ñu fi teew yépp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewaay bu rafet bi ak liggéey bu rafet bi ak dal gi ngeen àndal Sëriñ Daawda Tine mi nga xam ne moo doon yëkkati kalimatu laa ilaha illallah ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci daraje Cheikh Moussa ci barkib kalimatu laa ilaha illallah ni mu koy yëkkate yàlla yëkkati ko noonu ci màggug laa ilaha illallah ñi fa teew yëpp gis nañ seen teewaay kon ñu ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér xanaa du ñu def lu dul ñu jox Sëriñ Mbàkke mu présenté kilifa diini yi nga xamante ni ñoom la Cheikh Moussa defar ci leer gi nga xamante ni bii mu ngi ko jële ci ndaama sa ca Touba comme ni mu ko waxee woon comme ni waxee woon naan li ne ci ndaama si ci daaru moo nekk ci yaaram ba ca Touba mu ne dara xuutiwu leen xarfin bi xarfin kon kilifa yu tedd yooyu di ay kilifa diini di ay kilifa ci islaam di ay kilifa ci yàlla duñu def lu dul présenté leen kilifa yooyu ba pare ñu doog a dugg ci waxtaan bi soññante suñu biir ñaaxante suñu biir ñu feddaliwaat laxasaay yi wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytani rajim rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin al-yumnu wal yusru wa khayru saddadin fi khayri zikri qad ata bil madadi qad faqa kulla zikri zikrul ahadi al-malik al-mukarram al-muhtahadi faza as-sa'id bil qur'an min dadi naja bima yudimu khayru sadadi ak Cheikh Moussa. Assalamu alaykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sang bi Cheikh Abo Ndiour sunu wasila sunu buntu ci yàlla kon ñoo ngi waxee ci kàddoom ne mi ngi nuyu mbokk taalibe yépp
rawatina kilifa yi gox bi di gox bi ñu nekk muy Kiwi la ka dalee ci chef de quartier bi ak ki nga xam te ne xakk sa moom mooy imaamu barab bi di imaamu gox bi ak ki nga xamante ne xakk sa moo gën a mag ci quartier bi ba ci gën a ndaw sang bi mi ngi lay fekk fa nga ne di la nuyoo ak baatu laa ilaha illallah te di la wax assalaamu aleykum te it xakk sa di dalal gan ñi ci jàmm di leen wax kenn ku nekk xakk sa ahlan wa sahlan di mbokki Kiwi yépp Kiwi jonn ak Kiwi tin fàttewuñ góor ak jigéen mag ak ndaw kon lu matala la ngir seen pas-pas ak seen doxin ak seen taxawaay ci bis bi Cheikh Abo Ndiour rafetlu na ko te yëg na ko te gis na ko kon boole na la ki nga xam ne ak sa moom képp mooy fay te muy borom bi subhanahu wa taala kon jéego yu dem yi ak jéego yu dikk yi ak sunu kàttan ñi ci def ak sunu poos li nga xam te ne génne nañ def ko ci kenn ku nekk sang bi mi ngi lay ñaanal yokkute ci zahir ak batin mi ngi siyaar tamit di gërëm dëkkandoor yi nga xam te ne ak sa ñoom ñoo bokk tund bi ñu doore ko ci waa Kër Mbay seen taxawaay ci bis bi gis nañ ko yëg nañ ko itam ak Kër Samba Awa ak waa Kër Ma bépp jaam tey war naa yeewu jóg lalam ñëw teew ci barab bi ngir yokkutele saahiram ak yokkutele baatinam ngëneelu saahir ak tawfeexam xakka saa nekk na tey ci guddi gi guddi du ko gën a màgg tey ci tund bi wala guddi du ko gën a féete kaw xakka saa ci tund bi ñu nekk kon yell na wala yey na ci képp koo xam te ne yaa ngi yewoo ci tund bi nga ñëw teew ci barab bi ngir sell képp nga fiy jële waaye doo fi jële lu lay tilima kon lii la Cheikh Abo Ndiour wax ne xakka saa ñu yegge ko képp koo xam te ne yaa ngi ci xakka saa ci gox bi ngir tàllal na loxoom tàllal na li nga xam te ne moom la yor te muy kalimatul haq te mooy miftaaxul janna mooy laa ilaha illa allahu naka